أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñi ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi jaajëfal mboolem mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne. mbokk yi dikkaat nañ ak yéen ci seen bu am solo bi fas yéene ànd ak yéen ci benn secret boo xam ne secret ubbiku la di secret bu doy waar di benn aaya boo xam ne gaaw na lool ci ubbikaay muy rabbana aftah baynana wa bayna qawmina bil haqqi wa anta xayrul fatihin. mbokk yi képp koo xam ne da nga gis ne sa am dafa nur lu wàññiku wala nga mel ne ko ubbu fexeel ba teewlu secret bu baax te defe ko ni ñu koy waxee incha allahu rabbi di nga ci am saafara. bala ñuy gën a sori ci secret bi dañ lay wax yow mi gën ci pass bi boo abonné gul ci chaîne bi nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne. di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew da bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 bu dee da nga nekk Gambia ak li ko wër nga contacter ñu ci 220 238 1629 ñaari nombre yëpp ay nombre WhatsApp lañ. kon mbokk yi dañuy ñëw ci secret bi leen indil tey muy rabbana aftah baynana wa bayna qawmina bil haqqi wa anta xayrul fatihin. di aaya bu tedd di aaya bu bari njariñ di aaya bu gaaw lool ci wàllu ubbikaay boo ko bëggee jëfandikoo nii lay demee da ngay bind fatiha aaya boo bind nga bind aaya bi comme boo bindee alhamdulillahi rabbil alamin nga teg ci aaya bi arrahman arrahim teg ci aaya bi noonu nga koy toppee ba fatiha bi jeex. fexeel ba bind ci fukki kayit ak benn muy xadadu wahab nga fexe ba wut tuuti lem ak ndoxu sam-sam nga boole ko ci saafara si di ko jëfandikoo incha allahu rabbi di képp koo xam ne yàlla doon na nga koy def suñ borom dina la defal ak ubbiku bu baax a baax a baax a baax képp koo xam ne ni ñu ko wax def nga ko gënee yàlla na ci yàlla def barke. mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kàttan yi muy garab yi musxam yi ñu ngi leen di xamal ne disponible na jamono jii ñuy wax ak yéen. képp koo xam ne yittewoo na ko mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 ñu fàttali leen tuuti rek ci njariñ yi nga xam ne garab gii di musxam làmboo na ko. garab gii di musxam dafay yokk kattan bu baax a baax dafay yokk mandi bu baax a baax dafay dundal tamit walax njaan garab la goo xam ne njariñ yi ci nekk yëpp xëy na mën a su ko lim waaye képp ko yàlla dogal ba nga jël ko di nga xam ne garab gu baax ngi nii. képp ku siitoo mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 xam naa kon mbokk yi fii la ñuy yem ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen secret wasalaamaaleykum wa rahmatullah.